waaye xale yi ndax xam ngeen Serigne Babacar benn question rek lay laaj ndax mas na lekk hadiya déedéet bu ko defee nag ñu nuyu leen bu baax a baax li Mansour wax rek fa waa ajaban li cheikhi daa axina laqad salahat salaatu aljaamiina waaye walawlaahu salaata la afsaduha bi taxliitin yawmuna alxaadirin lu tax aqaama bi xasmihi wa sawaabi xukmin ka waalidihi fa ngeen ma àggale mubina des na fa axsanaha mubina fa axsanaha mubina gan dana jiite juma عجبا لسيفي لقد صلحت صلاة الجامعين فوا عجبا لسيفي لقد صلحت صلاة الجامعين ولولاه الصلاة لأفسدوها بتغليط يوم سبعي بيسناف عجبا فوا عجبا شيخي لقد صلوا صلاة الجامعين قام بحزمه وصواب بحكم كوالده فالصلاة بنا لشيخي لقد صلحت صلاة الجامعين قام بعزمه وصواب سبعي سورنا فأحسن مبينا فوا عجبا سبعي سورنا لقد صلحت صلاة الجامعين ولولاه الصلاة لأفسدوها بتقليد يوم العادلين فعجبا لشيخي لقد صلحت صلاة الجامعين jullee ngi jot waaye mës ngeen a dégg sëñ Babacar lekk adiya déedéet du ngeen ma wuyu déedéet ñun la ñuy lekk est-ce que du ngeen ma wuyu fan la daan xëy sëñ Babacar ci lan la doon liggéey poste la doon liggéey ba ni mu retraité di fayu retraité ba ni mu génn àdduna kon koo ban adiya la ma sa lekk moo tax tabaarakallahu am nañu ay royuwaay daal am nañu ay royuwaay déggoo mu ne tarku tasabbubi qul min suui ma adabin sabab lu leen tabu leen mu ne inna rajaa la fi waadin kada tabawul del tegtaloo dara door yaakaar da jug alal yaa